loolu moo waral nag tey émission bi dañ ko jël rek jagleel ko tontu ci yenn ci ay laaj yoo xamante ne nii mbokk internet yi jël nañu ko posé muy ay question yoo xamante ne jaarale nañ ko fii ci Kër Docteur. Docteur salaamaaleykum mbokk internetu Kër Docteur TV nuyu na leen ziar leen jaajëfalaat leen bu baax a baax yegg si war rek ci seen beneen numéro Kër Docteur ni ñu leen koy defalee saa su nekk waxtaan bi ma ciy ànd ak suñu ICP monsieur Ndao ñu leen di jaajëfal bu baax a baax yéen mbokk internet yi xamante ne yéen a ñuy bàyyi xel saa su nekk di ñu suivre ci émission bi di Kër Docteur laataa ñuy sori ci waxtaan bi damay bàyyi sama invité mu nuyanteeg mbokk internet yi xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel docteur maa ngi lay nuyu. soxna Oumou maa ngi lay fay maa ngi lay ziar bu baax di nuyu mbokk Kër Docteur yëpp di leen kontaanee bu baax a baax. jërëjëf docteur tey nag waxtaan bi dañuy ñëw rek ci question réponse laaj ak tontu bàyyi ko ci mbokk internet yi xamante ne ni ñoom saa su nekk ñoo ñuy bàyyi xel comme niñ koy waxee rek ñoom li ñu fi tax a toog mooy seen yitte seen bëgg-bëgg li leen soxal rek ci loolu la ñuy dox loolu moo waral nag tey émission bi dañ ko jël rek jagleel ko tontu ci yenn ci ay laaj yoo xamante ne ni mbokk internet yi jël nañu ko posé muy ay question yoo xamante ne jaarale nañ ko fii ci Kër Docteur. Docteur laaj bi ci njëkk nag tey mbokk internet bi dafa wax nee na dama divorcé toog naa ñeenti at sëyuma ma bëgg ay conseil docteur kooku la koy conseil. bu fekkente ne da nga divorcé lu yàgg sëyoo lu ñu lay conseil leen kese la mooy nga wut jëkkër dem sëy loolu lañ lay conseil comme li gars yi di wax rek ku sëyul doo am doom te ko amul doom fii doom war a sax bu fa doom saxul effectivement leneen mën na fa sax. macha allah kon mbokk di tontu baa ngi noonu docteur nag yaakaar naa ne jëkkër moom neexut a utee noonu soxna moo yomb waaye jëkkër bi ambeewul noonu kon dañ koy ñaanal mbokk boobu rek yàlla suñu borom gaaw indi borom kër gu ko mën a yor te attan ko ku xamante ne nii tamit dina méngoo ak bëgg-bëgg yi xamante ne nii moom lay wut. docteur laaj bi ci topp kii nee na salut docteur je voulais quelques conseils pour une fille enceinte c'est-à-dire de quoi faire pour yombal accouchement bi nee na moom dafa bëgg ku ko dimbale si ji xale bu jigéen bu xamante ne nii dafa ëmb lan la mën a def loo xamante ne nii bés bu tollee ci wasin dina yombal accouchement bi. koo xam ne nii dafa ëmb liñ ko mën a conseiller pour que ëllëg mu yombal accouchement bi li ci jiitu moom mooy que mu respecter ay rendez-vous parce que rendez-vous yi dara gënu ko ci. topp ëmb ba nga war a mën a wasin ci jàmm te doo am benn jafe-jafe donc nga may jëlal benn rendez-vous weer bu nekk nga dem topp sa rendez-vous yi beneen bi également mooy nga respecter say traitement donc traitement yi nga xam ne mu war a jël particulièrement fer bi nga respecter ko mais également yeneen garab yi nga xam ne ni moo lay aar sa doom ci xew yu bëri nga xam ne mën na indi ay jafe-jafe surtout également bilan yi nga war a def bilan yi si fokk jigéen ñi xam ne lu am solo la ci suivi de grossesse pour topp ëmb bi pour que bépp jafe-jafe buñ ci teel a gis mën koo teel a saafara balaa moo indi ay jafe-jafe. am na ñu naan ay si suivi li ci ëpp solo moom mooy topp rendez-vous yi def analyse yi nga defloo def écho yi nga defloo mais également topp traitement yi parce que ëmb maanaam lu physiologique la maanaam loo xam ne nii la. doomu aadama bi dafa war a ëmb war a am doom ci jàmm bu fekkee topp nga lépp ni ñu ko santé topp garab yi nga jël ko comme ni ñu la ko waxee da ngay am doom ala kulli aal ci jàmm te doo am benn jafe-jafe loolu peut-être nga am yenn yoo xam ne feebar yoo xam ne yàlla mooy koy tudd ci jàmm bi te bu fekkente ne yaa ngi doon topp rendez-vous yi dañ ko teel a gis mën ko teel a saafara da nga mën a am doom ci jàmm effectivement soxna mu. macha allah docteur kon mbokk bi laaj bi tontu baa ngi noonu yaakaar naa ne jëfee ndigalu Kër Docteur topp ndigalu sage-femme bi xamante ne nii moom moo lay suivre dina yombal lool sa accouchement buñ ci àggee ak jàmm ndax lépp lu xamante ne gàllankoor la xëy na ñoom dinañ ko teel a gis mën ci jël ay matuwaay laata am doom di yegsi ñu lay ñaanal rek nga accoucher ci jàmm. docteur beneen laaj bi kii nee na docteur est-il normal nga gis règle le 15 mars xaar ba le 9 mai. nga soog ko gisaat ndax lu jaadu la ndax yoon la ndax lu baax la nga gis règle ci fukki fan ak juróom ci weeru mars xaar ba juróom-ñeenti fan ci weeru mai nga soog ko gisaat. fukki fan ak juróom ci weeru mars ak juróom-ñeenti fan ci weeru avril. weeru mai. loolu day wane ne maanaam cycle bi dem na ba ëpp fanweeri fan ak juróom. donc loolu nag bu amee. dañ naan normalul parce que cycle bi dafa ëpp
fanweeri fan ak juróom. donc loolu cycle bu gudd la dafa laaj topp dafa laaj faj pour que effectivement mën a am cycle bu compris entre 21 ba 35 jours. kon mu ngi ak mbokk bi tontu daa ngi noonu cycle bi normal daal moom mooy jàpp diggante 21 jours ba 35 jours. effectivement acca su ko ëppee kon yaakaar naa liy jaadu rek moom mooy nga daw seeti waa kër docteur ñu seetal la ci ay pexe kii nee na docteur mu ne est-ce qu'on peut accoucher à 32 semaines ndax nit mën na am doom ci 32 semaines. soxna Oumou nit mën na am doom effectivement à 32 semaines parce que am doom dañ koy wax ci bu fekkente ne nit ki romb na 22 semaines donc bu fekkee nit ki romb na 22 semaines ci ëmb rek saa su amee dafay expulsion dañ naan nit ki daa accouché donc kon nit ki effectivement à 32 semaines nit ki mën na am doom donte bu fekkente ne doom bi mën na bañ a mat comme ni ñu ko bëggee waaye effectivement nit mën na am doom à 32 semaines soxna Oumou. jërëjëf docteur kon mbokk bi tontu bi leer na laaj bu mujj bi docteur tey ci laaj bi la ñuy yemale waxtaan bi kii nee na docteur dañ ma doon dóor yu metti ma jékki-jékki rek gis deret ndaw bu tuuru la wala ngir yàlla jàppale ma ci docteur jàppale ko ci loolu moom lu mu doon. soxna Oumou nit kuñ dóor mu gis deret mënumaa wax ne dëgg-dëgg lii deret boo xam ne dafa jógee fii ndaw bi nekkal parce que il fallait faire de l'examen pour xam exactement deret bi fan la jógee parce que nit ku la dóor mën naa am deret bu jógee ci moom nit mën na la dóor pare deret jógee ci yow fekk feneen la jógee ci yow nit mën na la dóor fekk na deret bi fekkoon na ci yow avant mu lay dóor donc nit ki mën a wax nit ki dóor na la rek deret bi jugee ci yow particulièrement jugee fu ndaw bi nekk sañe ñu ne yow da nga li nga dóor moo tax ndaw bi mën a génn donc aussi nit ki dóor la kese ndaw bi génn kon dóor yi am na doole dóor yi am na doole donc loolu dañ koy digal mooy il faut que mu dem def examen dem ñu xool ko dem kër docteur ñu xool ko exactement ndax deret bi fan la jógee il faut que ñu def interrogatoire après interrogatoire ñu def examen physique nga xam exactement deret bi fan la jógee pour que ñu mën a situer exactement ne fii la jógee kon xëy na lii la mën a doon ba ñuy confirmer loolu jërëjëf docteur kon xam naa ne borom dóor yi la ñuy wax na arrêté dóor yi waxuma la nag di dóore dóor yu metti kon bul dóorati nag sakkat di dóor yu metti yi waxtaan ci njëkk ak teraanga moom moo gën dóor yu metti ba borom di njort ndax deret bi tuuru ndaw la wala déet parce que ndaw moom fa mu nekk wax dëgg yàlla denc ko fa bu baax a baax rek mooy li gën docteur fii la ñuy yemale waxtaan bi lan mooy sa kàddu gu mujj xanaa di kontaan bu baax ci dalal bi di ñaanal mbokk kër docteur yëpp ñu tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp di leen jox dig daje ci beneen kër docteur ci ànd ci ak soxna Oumou jërë ngeen jëf jërëjëf docteur jërëjëf yéen itam mbokk internet yi sant nañ leen gërëm leen bu baax a baax di leen jaajëfal ci àndandoo bi yéen ñi am ay laaj tamit mën ngeen ko dugal rek incha allah ci yeneen numéro ñu fas yéene rek ànd ceeg yéen tontu ci bépp laaj bu xamante ne nii posé ngeen ko fi rek incha allah dinañ tontu ci laaj bi ndax kat seen yitte rek ñun ci la ñuy dox saa su nekk sant nañ leen gërëm leen bu baax a baax docteur yi jaajëfal ci sa disponibilité naka noonu Ousmane nga xamante ne moo ñu nekkaloon ci caméra bi mbokk ji leen jox dig daje beneen yoon incha allah ci seen beneen numéro kër docteur